Monsieur le gouverneur ñu ngi lay sant bu baax a baax di leen remercier parce que vraiment yéen autorité administrative yi ñun yéen rek lañ am te à chaque instant que ñu jóg di yëngu ci dara ak lu mën a doon da ngeen ñuy accompagner jusqu'à la fin kon nag dañ leen di remercier au nom de toutes les femmes ñi nga xam ne ñoo teew fii tey di la sant di la gërëm di présidente régionale FAFS mi nga dend ak yow présidente des femmes éleveurs mi ngi nii yeneen association yaa ngi nii waaye également bàjjen gox yi ñoom ñëpp ñu ngi nii en masse nga leen ak seen badge yi ak seen rafetaay tey nag moom li ñu tax a jóg mooy violence bi rek violence bi gouverneur metti na sonn nañu tey bis la boo xam ne ñu organiser benn marche blanche silencieux dox ndànk métti lu naqarlu li nga xam ne moo xew ci réew mi ndax bu ñu xoolee at yi passé bu ñu évaluer li nga xam ne taux de violence bi xam ne moo am ci réew mi laa wax kenn mënu koo identifier ndax bari te fa sorte de violence yi yëpp moo fi nekk ñu bëgg a xeex nag violence boobu jóge fi jóge dans la région jóge dans le département jóge dans la commune jóge ci Diourbel fépp lu ñu mën danañ ko def lii c'est une première ñëw nañ mars naqarlu waaye incha allah danañ ko continuer duñu ko bàyyi dinañ topp jigéen ñi dinañ gën a sensibiliser yokk sensibilisation yi ba nga xam ni lépp luy xeetu violence fu ñu ko gis danañ taxaw ci loolu yàlla jëlee ko fi jërë ngeen jëf. am naa mbégte trop dalal fii femme toutes les forces vives de la région de Diourbel noonu laa ko mën a waxee sax parce que association femmes yëpp ñoo ngi fi daje nañ tey FAFS les femmes en élevage et cetera en tout cas gouverneur tey moo ñu sant tey ñu dalal leen fii devant la gouvernance de Diourbel gannaaw bi ñu defee seen marche ba pare une marche silencieuse di ñaawlu violence yi ñuy jox yi ñuy def jigéen ñi et sur tous les plans nag c'est pas seulement physique mais moral n'est-ce pas di ay métiers yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund amaana am na ñoo xam ne du lépp la ñuy bëgg fësal mais dañ koy denc ndax sutura maslaa loolu xam nañ suñu société sénégalaise nu mu mel nit mën na laa def dara sax mais après dinañ seet nuñ ko nëbbalee parce que bëgguñu mu jug kaw mbokk yi niñ koy gisee société bi ni mu koy gisee donc yooyu nga garder ko mu nekk mitutu xol duñu am tout le temps des instances yoo xam ne dinañ fa mën a teew pour naqarlu loolu mais mbootaayu jigéen ñi yëpp ñoom tey def benn waasoo dajew fii au niveau de la gouvernance bi ñu defee seen marche ba pare ngir ñaawlu loolu di def un appel à l'endroit de toutes les autorités pour ñu bàyyi xel ci loolu ndax jigéen mooy société ku tabax jigéen tabax nga société ku respecté jigéen respecté nga société donc ñun ñëpp ku ci nekk à quelque niveau qu'on se situe donc war nañu def une prise de conscience xam ne jigéen dañ ko war a yërëm dañ ko war a suturaal dañ ko war a protéger parce que il en va du bien de notre société donc bu ñu bëggee waajal suñu société ëllëg donc il faut que ñu waajal jigéen ñi foog ñu sàmm leen foog ñu aar leen dakkal métit yi ñu leen di def même dans les zones les plus reculées foofu nga koy gis sax des fois amaana sax duñu am possibilité wax ca kaw bu ko defee ñu toute la société xam ne en tout cas ñu ngi subir des violences mais man sama xel si ñooñu lay dem surtout ñooñu xam ne elles n'ont pas la possibilité ñu wax la leen di metti en tout cas pour que nit ñi mën ci agir en tout cas c'est juste pour en tout cas remercier toutes les femmes ici présentes et féliciter pour cette initiative qu'elles ont entreprise aujourd'hui en dénonçant toutes les violences qui sont faites à l'endroit des femmes, pas seulement des femmes de Diourbel, mais c'est à l'égard de toutes les femmes du Sénégal et du monde entier. dagg nañ seen yitte yëpp parce que dimanche ku ko xam-xam ne jour noppalu la mais quand même dañuy wan ne loolu c'est un sujet boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel lu am solo la donc di leen féliciter di leen encourager au nom de monsieur le gouverneur di dalal aussi seen xel ne mémorandum bi ñu jébal tey en tout cas dinañ ko jox autorités yi ñi ci war a jot ñëpp dinañ ci jot
pour que ñëpp bàyyi xel ci violence faite aux femmes et que des initiatives fortes puissent être prises pour que ñu mën ko dakkal et sur tous les plans en tout cas. Je vous remercie. Merci beaucoup.